Mali rek doy na galax ndëg bi ngañ dugg see seet dégg ngeen ñu ne leen charge yi ñu ko teg teguñu ko Ousmane Sonko parce que dafa dem dans un territoire anti-système Ngagne Demba Touré fu mu nekkoon c'est un territoire anti-système mu duggaat dans le système mais ngeen foog ne système bi du profité jël Ngagne Demba Touré Ousmane Sonko ay Kaba ay Bassirou Diomaye ñëpp nokk leen ci terrorisme bi adduna yëpp di ko gis te ni dëgg la ndax occidentaux yi Mali la ñuy bañ dëgg Burkina ak Niger xeex moo fi des xeex moo fi des caabi moo ñu desoon caabi bi lii la woon de justice juge bi mënul defeere Ngagne Demba Touré caabi moo ñu desoon Sonko mënul wax caabi da ko féetee ginnaaw ku ñu suul ba pare mënuloo sa bopp dara ku caabi féetee ginnaaw mënuloo sa bopp dara gars yi xeex bi jot na suba dañuy déclenché suba sax c'est trop loin tey Macky bu kenn déglu ndayu discours am na casserole yi riir nday fépp ñu wan ko ne da ngay duul yàq c'est juste c'est vous les lâches man traitement bu ñu ne Ngagne Demba Touré juge Mamadou Seck tey juge xool booy bi ne ko lâche nga parce que lan booy bi góor yàlla la moo tax booy bi ne ko sa baay booy lâche yow yaay doome raam yow juge Mamadou Seck yow yaay doome xaram yow yaay lâche sa baay yaay lâche am nga sens sinon ma jéggi na la lâche nga ndax laayeen nga doon doomu xaram gi nga doon yéen abandonné woon maam Limaamu Bokk mu demal boppam dooma ram bi nga traité Ngagne Demba de lâche nga traité tous les jeunes sénégalais de lâche da ngeen nekk justice di gérer ay détails nan ñii dañuy jaay ñii dañuy jaay ñii dañuy jaay ñii jaayi ñu dara ci yoon lañ nekk yéen ay lâche yéen ay lâche c'est le système qui a des hommes lâches comme Maham Diallo comme Mamadou Seck comme Antoine Diome Ngagne Demba Touré ñooñu ñëpp dañ ko chargé ay Antoine Diome ay procureur Bassirou Gueye ay procureur kii Amady Diouf ay procureur yoo xam ne dañ ko fàtte woon ñooñu yëpp mu ngi ci chargé Ngagne Demba Touré considéré des terroristes léegi nag combat bi nag ça va être international parce que Macky Sall dafay profité ci discours am c'est la xam ne force occulte yi yàgg si nañ ba pare force occulte yi complot dañ ci am lu leer parce que ñoom seeni PV doo ko gis noo koy bindal seen bopp c'est dommage pour nous xeex bi dafa yéex ba Macky Sall day am ay points suñu kaw xeex bi dafa yéex ba Macky Sall saa bu ñu bëree ba xoj ndeyam gars yi wëlbatiku ay alinti yi ñeneen ñi di leen ràpp Amadou Ba dem fële naan leen yor naa fichier électoral te xamul sax liñ ko wan ñenn ñi bu ñuy laaj naan la article waa léegi ana article yeeg décret yu wax yëpp ne Ngagne Demba Touré juge bi mënu ko tëj où sont ces articles xamoo ni Sénégal di doxee am bëgg ñëw France toog ne non woy réew mi ni la war a doxee article tey Ngagne Demba tey sa jeunesse moo ko nax ne non article tey war na tax juge mënu ma tëj parce que il a des articles mais c'est pas des articles qui résout ça boy. Le système, c'est autre chose. Le système, c'est pas des articles. Le système, c'est des frères, c'est un esprit. Le système, c'est pas des articles. On s'en fout de vos articles. Ça dure mal.